alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. bokk julli yi ñu ngi sant borom bi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu te di leen ndokkeel te di leen balaax. gannaaw loolu ñu ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali ragal yàlla ak sore ay tereem. gannaaw loolu bokk yi bu ñu duggee at mu bees jaadu na war na ñu fàttalente asaka. suñu jógee ci at dugg ci at xel yépp war a dem ci génne asaka. ni ñu ko bokk xamee asaka borom bi moo ko farataal ci way woomal yi ñu war koy jox ñu ñàkk ñi ci jullit ñi. mu bari njariñ lool ci ki koy génne. bokk na ci njariña asaka dafay laabal alal di ko ful di tax ngay gën a jege sa borom. ci kaw nga génne ko ni ñu la ko sant joxe ko ña ñu la ko joxloo te mooy juróom-ñett ñi alxuraan tudd. moom asaka mi ngi bokk ci juróomi ponk lislaam yi. ñaare fu borom bi tudde julli tudd ko fa. suñu delloo ci téere Cheikh Souhaïbou Mbacké mu Sëriñ Tuubaa bu siiw boobu moom daf cay wax ne asaka ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tay ko tam war ko nee na kooku ab saay saala bu bon te bu ko tuubul ba dee sawara la loolu la ca wax. kon asaka ku mu war te génne woo ko jox ko ñi la ko borom bi joxloo yaa ngi tooñ sa bopp te yëgoo ko te yaa ngi sëf sa bopp lu diis loolu attan su ëllëgee. njuumte nag am na ci lenn ci jullit ñi koy jaawale defe ne asaka ak sarax ñoo bokkuñu. asaka farata la sañoo koo bañ. suñu doon dund ci réew mu lislaam jiite su waxtu wi jotee ñu laaj la ko soo bañee ñu forcé la ko ndax farata la sañoo koo bañ a génne te jox ko ñañu la ko joxloo. sañoo cee def la neen wuuteeg sarax naafila la yaa bëgg yiw bu bari su la neexee génne bu waxtu wu mu la neexee jox ko ku la soob su la neexee bàyyi doo ci am benn bakkar. waaye teewul nag sàkk sarax lu ñu sopp la lu bari njariñ la rawatina su sellee te amul benn gisal dafay tax ñu jéggal say ñaaw teef. borom bi moo ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma wa in tuxfuuhaa wa tu'tuuhaa fuqaraa fa huwa xayrun lakum wa nukaffir ankum min sayyi'aatikum. asaka bari na njariñ lool dina la tàggale ak nay te nay bokkul ci jikkoy waa aljanna. génn asaka ak joxe asaka nag wute nañu te borom bi joxe ko la digle. kon yow mi génn asaka amoo ci benn sañ-sañ lu dul jox ko ñañu la ko joxloo. mook julli ak koor ñoo yem. sañoo jullee na mu la neex sañoo woore na mu la neex ni ñu la ko sante nga koy defe wala jëf ca du baax. soo doon julli timis julli ko ñeenti rakka ngir xéer sa julli yàqu. noonu la asaka mel. balaa mu lay war dafay mat nisaab mat at su dee xaalis te nga jox ko seeni borom. joxe asaka bokk na ci liy wane ne yaa ngi sàmm sa ngor sa digg sa borom ndax daf laa jox lu mu xañ ñu bari te gënoo leen mënoo leen. kon la mu la ca sant war ngaa sàmm sa digg sa borom joxe ko na mu la ko sant. asaka farata la ci sunu borom gàll ci doqub way woomal yi muy wàllu way ñàkk ñi ci alali way woomal yi. wala siina fii amwaalihim haqqun ma'luumun lis-saa'ili wal mahruum àq ju war la. asaka ci lislaam du rekk jëf ju teey bokk ci jëfi yiw yu baax yi waaye doolu ca ponk la ci ponk lislaam yi. dina sosug cofeel ci ki koy joxe ak ñi mu koy jox. kiy joxe asaka nag xam ne taxul mu gën ki mu koy jox wala mu ëpp ko ngëneel fa yàlla. mën naa am sax nag muy safaan ba. bari le bay génne asaka di ko joxe du njàmbar waaye néew le ba yeyoo lekk asaka itam du yaafus du doyet. sunu borom mooy séddale ni mu ko neexe te ku ci nekk sab cër moo gën ci yow. mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg te di la gën a jegeel sa digg ak sa borom. sallallahu alayhi wa sallam ne asaka ci ki koy joxe dafay feeñal tey màndargal gëm yàllaam ndax yaa ngi joxe àq yàlla ci xéewal yu mu di xéewalal. kon kooku gëm yàllaam lu màndargawu la. waaye gàntu ko itam màndarga la ci naafeq. ki ko gàntu dafay feeñal jikkoy naafeqam. dafay feeñal jikkoy naafeq ju nekk ci moom mu di ko nëbb ak ñàkk wóolu sunu borom ci ragal gi mu ragal ne joxe asaka dafay wàññi alal. déedéet joxe asaka dafay laabal alal di ko barkeel moo tax ñu tudde ko sax asaka.
dafay laabal alal di ko sell. Gantu joxe asaka daf koy néewal di ko xañ barke. Gantu génn asaka mooy dëgg-dëgg ñaaw njort ci yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam waar dane alal du wàññeeku mukk ci joxe asaka ak sàkk sarax, waaye safaan bala daf koy yokk. borom bi moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasixiin. te ku nekk nag xool yow mi néew doole li nga yor gaaw a jeex lool sag joxe ci wuutal sunu borom mi nga xam ne yor na lu jeex te doywu ko dara. moo tax mu ne sange leen seen alal yi ci asaka, waaye bari leen seen alal yi ci saraxe. alal ju asaka war te génne wuñu ko mujj ga mooy barke ba dem, alal ji yàqu. ñàkk génne asaka dina sabab taw bu néew ba àgg ci budul woon ak jur gi ndox du wàcc ci asamaan. sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama mi ngi sàkkoo dolleeku alal waxtu wu nekk naan sama alal te ne alal ji amoo ci lu may li nga lekk mu rees, li nga sol mu rab, li nga ci jiital ci sa bàmmeel mu di la fa xaar. moom asaka du lu woyof du dis gann la, gannaaw baati seet yi ak julli mooy ñetteelu ponk ci lislaam. ki weddi ak nekkam kooku dafa weddi, kooku dafa murtad. dañu koy tuubloo su gantoo ñu rey ko suñu doon attewoo lislaam. waaye ki nangu ak waram te di ca nay wala mu di ko wàññi kooku dañu koy jàppe tooñkat, kooku faasix la, mbugulum borom bi mi ngi koy xal ëllëg. bàyyi xel ci ne alal ji su ci asaka waree amoo sañ-sañu def ci lenn te génne woo ko ba noppi, muy joxe addiya muy laneen lu mu mën a doon, génneel àq borom bi ba noppi door caa jublu. bokk na ci njuumte yi ñu bari dañuy génne asaka def ko seen moomeelu bopp, lu leen neex def ci, fekk seeni borom mi ngi nekk ci jafe-jafe yu metti, ñenn ñi di wéyee feebar yu metti amuñu lu ñu fajoo, ña ca des yore ay bor, ña ca des am jafe-jafe yu lu ñu dundee. gor su mënuloo wax boppam tey dund ay jafe-jafe kooku moo gën a yey ci asaka. ki ñàkk te mënula laaj kooku mooy faqir, moo jiitu ki ñàkk te mën a laaj muy miskin. ñàkk sàmmonte génn asaka ak jox ko ñi ko yeyoo moo tax ñàkk gën a law ci réew mi, ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne toppatoo diine yiteelu ñu bari. ndakoon ñiy jox asaka at mu nekk warees na leen a mën a organiser di leen ci jox ab lim bu am solo ñu dem liggéey ba bu déwénee ñoom itam ñi mën a génne asaka, su ko defee ñàkk gi di wàññeeku. waaye suñu seetaanee borom alal yi ñenn ñi duñu ko génnee, ña ca des suñu ko génnee yamale ko ci seeni bopp ngir xam ne am na lu leen war ci ñoom ci seeni alal, ñu di leen ko jox ay junni ak i ñaari junni at mu nekk. kon bu boobaa at mu nekk ñoom dañ koy gën a soxla rek, duñu weesu mukk laaj asaka. néew ma nag asaka kenn du ko jox sa mbokk su ko yeyoo, waaye bari na ñooñ sàmm seen alal moo tax ñu tànn jox ko seeni bokk yi seetaan mu yàgg dina jur njuumte yu bari. waaye nañu bàyyi xel ci ne lu ñor sunu borom la moom asaka, ba tax mu tudd ko ci alxuraan santaane ñu joxe ko, waaye ci ñi ñu ko war a jox. ñàkk koo def mooy gantu ndigalul borom bi, waaye yitt yi ñu def ci toppatoo daayira yi ak laaj addi yi, toppatoo asaka yi ba seeni borom jot ci moo gën a yey te moo gën a war, ndax mooy farata. waaye gannaaw addi yi ak asaka bokkuñu ab jëm, waaye moo tax néew na nga dégg kilifa guy soññ njabootam ci joxe asaka te koo yéene mu mujj ci fitnay ëllëg jiitalal ci li nga koy digal, fàttali ko ndigalul borom bi mooy la koy jariñ te mooy tax su ngeen layoo ëllëg du la yey. lii di asaka ak lii di miraas ñor ko mu ñor borom bi moo tax mu digle ko leeral ko ci téere bi, ndax dafa jëm ci mbirum alal te doomu aadama dafa bëgg alal. aaya bi mu tëje asaka bi mu ci waxee ba nag mooy faridatan min allahi wallahu alimun hakim. bu dee miraas ñaari feggu yi ko seq yépp borom bi da ciy tëkkoo ci safara. njëkk muy leeral miraas nee na inna allazina yaakuluuna amwaala yataama zulma ba aaya ba jeex. mu wax ne ñuy lekk alal yi jirim ci tooñ ñi ngi mel ni ñuy lekk safara ci seeni biir, su ëllëgee dinañu tàbbi safara. lii la borom bi wax njëkk muy leeral mbirum miraas. ba mu ko leeralee ba noppi mu tëje ko tilka xuduudullah bàyyi ba jeex. mu wax ne loolu mooy rëddu yàlla sunu borom, mooy diglu ci miraas. ku ko topp ni ko yàlla diglee yonente bi sallallahu alayhi wasallam leerale ko ne sax fay ëllëg mooy aljanna. ku ko mooy tabbi safara. te ñaar yii di asaka ak miraas bokk na ci yi ñu gën a salfaañe ci réew mi.
dafa mel ni yi gën a ñor sunu borom ba mu digle ko leeral ko ci alxuraan karim la ñenn ñi gën a woyofal ci seenu dund muy asaka ak miraas ak njëlum soxna itam takk lu ëpp ñeenti soxna moom itam jéggi diggu sunu borom la. sunu borom rëdd na yem leen fii nga jéggi ko ne man dama koy jéggi kenn mënu koo layal ci diine yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin